dem len mairie ngeen ñaan audience bu ñu ñew dagal len seen place ñu ñew bu ñu ñewé ñaan pilule une semaine mu lay gay may ñu audience kéro barki demb lañ dem fofu non bima ko waxé naka yow yaangi jëlé ci talib bi dem nga amut centre commercial amut dara amal la ma wax am nañ projet yo xamné ñoo ngi ni papier yi dem nañ ci pilule 108 milliards tok bir biram clip mi tax ko mu ne ko am nañ fi pilule 108 milliards papier yo xamné ñoo ko wala li ba légui amuñu mais ma ngi bëgg élaborer yow so défé la dëgg bi ñu ngi dëgg bi ñu ci dëgg bi ñek ñu fuñu fi espace sa lu fi day sul mo ngi non mo ñew naka yow xamné amul tay ay bari jaar mo amul sul amul ku mu jël la sansal la bu ñu fa jëlé la paré té mom ci suñu wax mom moko jël mom ci chaque jour dafi tek bi lu ne 4 millions ñu ñu garé ñu ñu préfet mo ñu fi may ben espace pour ñu tek biñu fi tégué néna biñ fa démé barki dem déné préfet woné préfet mais préfet da sé génné loxam té préfet biñ fa génné loxam ba paré ñëw ba légui ñëw fi da sé génné loxam préfet mo ñu man espace bu ñëwat bu ñëwé lati mom ci mo fi ñëw génné missile ñom ñëpp ñi génné ay pistolet man algorithme mo génné pistolet bi li ñu jor meurt bi vidéo ñi andal algorithme mo jël bu lay nek mi ay nek li ñu jor mo génné biñu la sen bop mom sis mi fi gidé commune liou commune mo and ak ñen bimu wacce dafa ñëk tuñu liou gënë machine bimu ko téré ay ñom ñep ku nekk gënë paax bimu gënë paax ak boy arrière man ma taxaw sen kanam ak buri gënë fi ñëlé né dañuy japp dañuy dor misal boy bi légui kenn dor mais ñom ñep amna boy fi xañ amna téléphone ñu ñu yob mom sis nak moko jité mom mu lay gëy mom sis ak mu lay gëy ñoko jité té mu lay bima démé biram kërok ñu ñep ñu and dañ xañ amul na sax ñoo ngi jël ay vidéo té moko jité mom ci bopam moko jité